bul forcer ak soo songale na ko daan na suuf doole la ilaha illallah Sénégalais yëpp ne dañ la man Sénégalais yëpp ne Lac de Guiers man moo la ëppale lépp Ada Fass bu ndax bari dañ ne du làmb Feuz ana nga jàppale ma ci question yi dara si kaw lay fekkante te nangu nañ bu baax a baax li wax Lac de Guiers daan na la champion def na nekk si làmb maa daan Yékini rek doy na way kon kooku suñu bëri moom dañ ko respecté jox ko cëram jox ko gëdëm baat bi sif la incha allah ñu def ñu war a def mais ñun combat bi ñu si boole dara wax jëf mënu ko ñor ka wax parce que lamb la wax xam nga lamb capital la pour Ada ak ñu ñuy ànd ak Ada kon jël ñuy toog di wax ju bari fu jëf war wax amatu fa njëriñ te dañoo nekk si weer ko tax nga ñu gën a tax ñu mën a concentré liggéey ñu war a liggéey bu la kàttan incha allah rab ñu xëy dem défilé suñ ko dañ dem feet incha allah. sëñ Mor boo gisee Serigne Capital ki nga xamante ni bokk na ci Serigne Capital yi nga xamante ni ñooy imb Lac de Guiers indi ko ne ñaanalatuma ko lan lay def ci seen baat yi. waaw loolu moom du yokk dara du wàññi dara parce que moom moo xam ne duñ seq Lac de Guiers ba tax mu ñaanal du ko loolu xam nga kon man du ma si mën a wax dara. ndax ci wàllu ñaan sóoraale woon nga ko. non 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 man nag du yàlla du may sóor loolu parce que man su may liggéey wala may ñaan mbër damay def man li ma ñor li ma wóor ak li ma gëm li adversaire def wala ñu ñaan adversaire li ma def man loolu du ma si focus man li may focus mooy man li may indi li ma wóor ak li ma gëm man jafe na may ñëw si làmb di xool sama adversaire lu mu indi wala ñu koy ñaan ñu indi man saa su li may indi rek moo ma ñor li des ndam la te ndam si loxo yàlla suñu borom la nekk nekkul si loxo doomu aadama ndam yëfu yàlla suñu borom la mais man su ma amee bis ma si def fulla def si fayda def si jom def si ngor man duma koy noyyi si bis si làmb duma koy noyyi si galaaj ndam nag yàlla ko yor yàlla duma ko ñu néewal doole si biir jiw si wàllu galaaj ndax nag nekk ñu gis lay début commencement yi mais gis nañ li nga xamante ni mooy commencement yi ñu gisoon sëñ Mor mu ne ñaanalatuma Ada Fass lan moo ko dugalaat ci combat bi. loolu yàgg na de. loolu Ada Fass guy gi la woon. loolu yàgg na combat ak loolu Ada Fass guy gi la woon ku ne yaa xam ne ngay tëjee sa bopp Ada Fass est-ce que combat Lac de Guiers bi moo la indiwaat. Ada Fass bu ñu ñoo taxalikoo. non bataille psychologique la doon def. dina pante sëñ Mor yàgg na ci. Ada Fass musa toog. mais Feuz. naam. sëñ Mor ba mu daree bëri ba léegi ñu ci bari ne combat capital lay bëri. ñu ne moom sax moo gën a perfectionné Ada Fass. moom ñu ci koy xaar ñëpp la xaar Afrique lañ koy xaar ci diggante Lac de Guiers. Lac de Guiers nekk mbër moo xam te ni ak a naqaree jàpp ci gàllaaj ci mystique. waaw man làmb gis dootuma dépassé. sëñ bi ñu lay xaar. am naa bis bu mag bu nekk fekk naa bis bu mag bu nekk tamit ngéem naa mbër mag bu nekk kon bis dootuma dépassé la kat incha allah maa ngi koy waaj mucc ayib mag ak suma mbër ak suma staff mbër lépp lu war si bis bi ñu ngi koy def gis am njott bu rafet te incha allah rabi yàlla ñu suturaal loolu may wax bu gën a wér mais ñun awma lu may tiis si Lac de Guiers léegi ne moom du woon bis boobu Ada Fass danaan ko bu mu jàppanteeg Lac de Guiers du koy dóor ba Lac de Guiers daanul boppam. waaw Bamba borom xam-xam la moom lu mu gis rek lay wax Sénégal nag foo ñuy bàyyi nit ñi ku ne di bàyyi Ada Fass la jox. waaw yàlla ko yàlla dégg moom talib Serigne Saliou yàlla ko yàlla dégg mais en tout cas man depuis 6 mois maa ngi si combat bi sama mbër du toog une semaine ñu mu ñëw sama kër duñ toog ñaari fa ñu déggantewul
kon man xam naa fi combat bi nekk fi ma combat bi toll. ma kan la kat aw ma doyul ma si. doyul ma si dégg xalaat naa écho bi bari na kuy dem soirée du ko daan soirée yi sa mbër di dem. aada bu ko neexee ne dama fanaan soirée loolu affaire am la moom la concerné. ñun li concerné mooy entraînement ko si mu dem entraîné soir bi si léegi mu def li mu bëgg si biir géew te muy ndam ma kan fii kenn ku ne am na li nga dund te bëggoo kenn ko xam nan la bàyyi dugg si vie privée jàmbur te ñuy wax sport. aada xale la ndaanal la man du ma ànd ak ku ñàkk fayda du ma ànd ak ku am jom du ma ànd ak ku am fula ñoom xam na aada commencé am na fu mu ko teg. mais booy déggee critique bi bari ci moom en tant que sëriñ bu ko ñaanal nga dégg critique bi bari ci moom critique bi. waaw loolu mënut a ñàkk ñëpp yow ñu du lay critique def bari déggee critique bi day dem soirée booy bi champion booy bi yorut ji koy roi des arènes. te makan yenn saa yi soo waxee sax mu ne la ñaan yi da siy joué. aada daal xale la mi ngi dem soirée mi ngi dem bëri mi ngi am ndam yàlla ko sural te ñun loolu moo ñor bu ko neexee le 3 avril na dem soirée ah. la kat mu de bëri incha allah loolu amul si magal làmb la def làmb du diine du tarixa yëfu ci dala yëfu dëmm lu mu lekk sa moom lekk ko loolay làmb làmb du diine du tarixa koo xam ne nga doomu jàmm la ko gën a mat leen di xaar muy Liss Ndiago. non comment man duma si wax quoi franchement damay wax nga ne ma combat ak Liss Ndiago yóbbu ma Ada Fass ñaanal ma ko. makat man ñu ngi laa sant rek si dool ko def Ada Fass Liss Ndiago sama yoon nekk si même bu daanee Lac de Guiers. makat Ada Fass dina daan Lac de Guiers di bëri Liss Ndiago Contrat? ban contrat contrat. contrat yëpp dañ ko renégocier contrat yëpp sëñ bi Ada Fass bu daanee Lac de Guiers ngeen ñëw. bëre woog Liss Ndiago. Liss Ndiago man maa wax li sëñ bi Aziz Ndiaye nee na jël na ba pare de contrat la de. ma xanaa déggal ma la buraax yi duñ ko seen xaalis contrat réer buraax yi. dañ koy renégocier te am na fu ñu si tolloon sax ba pare ay détails moo tax ñu yóbbu ñu si wax man xam naa say mbir xam na suñu staff ma xam na ñu ñoom yàlla rek génn si la kat ba pare la kat ñëw la ba pare dama ne buraax yi. makan buraax yi sax xaalis duñ ko dugal fu leer. ngaa ko du ko def làmb ngaa ko du ko def de waaw affaire bi moom la de. ñun xam nañ fi ñu jëm xam nañ nekk si contrat bi kon loolu pare nañ si amuñu problème ak Liss Ndiago dañuy focus si la rek pour la 4 avril incha allah voilà loolu mooy problème bu leen Lac de Guiers daanee nag. non non man xalaatuma bu leen loolu Lac de Guiers daanee. xalaatuma loolu te ñaanuma yàlla loolu loolu daal daan Lac de Guiers rek. amul leneen lu may xalaat yàlla xam na ko ma ñëw ci Bambo solution.